asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Monsieur le préfet mi ngi lay nuyu yaa mbooleem service yi fi teew yëpp di ñaan nga jottali ñu suñu nuyoo maire ak mbooleem ñi mu seqal liggéey bi te sëriñ Sidi Ahmed teewal ko fi ak sëriñ El Hadji Ndiaye di leen jottali nuyooy sëriñ Abou Baraka mu jaare ci ki nga xam ne moom la teg liggéeyu magal gi ci ay yoxoom muy sëriñ Abdoul Fattah tey nag ñu ñëwoon wuutu fi sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moom la sëriñ bi jiital ci mbooloo mi taxawe liggéeyu magal gi. magalu Kazu Rajab nag dafa bokk ci agenda xew-xew yu diine yi gën a ràññiku ci réew mi suma bu ñu te tooñ ñenn ñi sax dama naan moo ci gën a ràññiku xel dana dem ci màggalu Tuubaa gi waaye màggalu Tuubaa gi màggalu Kazu Rajab moo ko jur doomam la mooy ab taawam ndax sëñ Falilu Mbakke mi nga xam ne moo ko wootee Touba gannaaw bu ko sëñ Touba diglee te wootewu ko woon fenn moo ko indi Touba te sëriñ Falilu Mbakke feeñ àdduna ci bisu Kazu Rajab kon sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen ziyaara dégg nañ fi ay yéene yu rafet yal na yépp àgg di sant nag bu baax ca yéene daaw ja ak jëfi daaw ya xel daloon na ca waaye xol sedd na ca it ba mu jàllee ñi ngi ñaanaat suñu borom subhanahu wa taala mu jàppandal lépp ba luñ ca defoon daaw ñu mën a def lu ko raw ren dañ fekke wat déwén muy bis boo xam ne nag junj naa ko léegi daanaka ku xam xew yu mag yi am Sénégal rek xam na Kazu Rajab ñi xamul kañ lay doon it xam nañ ne mi ngi ci diggante gàmmu gi ak koor gi am na sax sunu mbokk yoo xam ne buñ ne weeru maamu koor lañ nekk ni rek tudd ca koor dañ naan tërët te moom ci ndeyu koor wi lay nekk maam nag ak ndey buñ ñëwee ku ne xam ne doom du fa sori te mooy koor gi yàlla nañ ko fekke te weesu ko jàmm di ñaan mbooleem ñi ci am yéene dikk sunu borom sottal ko ñu ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm te daje ci nag ak ngërëmul sëriñ bi muy xew-xew bu am solo boo xam ne daanaka ñi ñu jiitu ñëpp wax nañ ko ñëpp a ko xam bu ñëpp bariwul ba ëppit bari nañu ko xam kuy ñëw na fexe ba bu ñëwee xéewal yiñ fi séddale yooyu zaahir ak yooyu baatin mu jël lu yam ca yooyu saayir ya te fas yéene du ci yooyu baatin yow lu bare bare yóbbaale ko ndax lu yàlla bind rek am na yaari wet gu ñuy gis ak guñ dut gis kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di séentu ñëpp muy ndaje mu am solo nag moo xam ne day mel ne moom moo nar a jur CDD bi moo nar a jur CRD di ndokkeel sëñ Abdoulaye Xarma mii nga xam ne moo ko jiite ak adjoint sëriñ Ndongo Mbow sëñ Daouda Mbow di ko ubbil ay yoxo yu yaatu gannaaw bi nga xamante ne mooy ndaje mu jëkk mu muy fekke ci Touba yàlla na la jig di sant chef de service yëpp kenn ku ci nekk ci turam ak daraja jam amee di leen jottali itam nuyu njaboot gi ñu àndal gépp daanaka njabooti Sëñ Fallu yi ñi ci ay njabooti deret ak pas-pas yëpp gis nañ leen fi ñu ngi wuutu ñoom di leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom àggale liggéey bi di la yóbbante nuyoo itam ak cant ci Sëriñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne nekkoon na fi léegi ak nun di
leen xamal ne sëñ baa ngi leen di seereel ay cant ak ñaanam ak ngërëmam di ko jarle ci yow sëñ Sidi Ahmad mi nga xam ne doomam nga lépp nga ci moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndaje mi nga xam ne ñun ñoo ko woote woon mu jëm ci waajal Magul Kazu Rajab bi nga xam ni ci lañ jëm ñu yaakaar ne dinañ ko célébrer ci mois de janvier 2026 mu nekk nag réunion bu am solo boo xam ne mi ngi jëm ci waaj xew-xew boobu. donc loolu biñ koy def ñu woo képp koo xam ni service nga boo xam ni yaa ngi liggéey fii ci Touba wala ci Mbacké ak mel na lu ko gétt yi pour ñu mën a waxtaan ci naka la ñuy def ba cérémonie boobu xew-xew boobu mën a jàll ci nu mu gën a baax. bi ñu ñëwee def nañu lecture synthèse u bëgg-bëgg yi nga xam ni comité d'organisation bi am na ko. benn bu ci nekk aussi ñu jox kaddu ki nga xam ne mooy chef de service bi nga xam ne moo yore loolee bi ñu ci waxtaanee benn bu nekk ñu fexe ba am ci solution. ñoo ngi ko tàmbalee ci wàllu wér-gi-yaram boo xam ne nii comité d'organisation bi dafa wax ni dafa bëggoon ñu defal ko fukki poste ak ñeent poste avancé yoo xam ni dañ koy installer def fa ay éléments ay personnel ak matériel bu doy pour que lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram moom ñi ñëw ci màggal gi ñu mën ko jël en charge. waaye ci intervention yi comité d'organisation bi nee na ren dafa bëggoon barab yi nga xam ne daan nañ fa def ay postes avancés ñu yokk ci pencum Paleen mi nga xam ne nii n'est-ce pas dafa am ay nit ñu bari ñu fay nekk te souvent seen prise en charge sanitaire dafa doon poser tuuti problème. ñu jëm ci wàllu service d'hygiène aussi lépp luy ay besoins yoo xam ne nii daan nañu ko def ñi nga xam ne ñoo fi toogal service d'hygiène wax nañu ni ren bu soobee yàlla dañ ko def niñ ko daan defee waaye comité d'organisation bi ñaan na ren que ni produits yi nga xam ni moom la ñuy utiliser ci màggal gi état bi bu dee mën na ko mu jëlal leen ko en charge. ci wàllu sécurité bi police ak gendarmerie ak waa sapeur pompier kenn ku ci nekk wax nañ la li nga xam ne nii moom la comité d'organisation bi di xaar ci yow. commissaire bi ak ñeneen ñi nga xam ni ñoo yore responsabilité boobu joxe nañ digge nañu ni incha allah lépp lu ñu ci man dinañ ko def ba nga xam ni n'est-ce pas nit ñi dinañ mën a ñëw màggal si màggal fii ci jàmm te mën a dellusiwaat fa ñu jóge woon te benn jafe-jafe du ci am. beneen bi nga xam ni lu am solo la mooy wàllu fourniture en eau potable mooy ndox mi nga xam ni nit ñi dañ ko jëfandikoo. comité d'organisation bi bëggoon na en sus de li fi nekkoon daaw que ñoom ñoo ngi doon wax ni dañu bëggoon ñu mën a améliorer fourniture ndox mi côté Ndindi waaye ki nga xam ni moo fi toogal OFOR yëgal nañu nen nañu ni forage bi nga xam ni ñoo ngi ko fa doon liggéey gas ba pare na te ñoo ngi ci jël ay dispositions pour que ñu mën ko mettre en service rapidement te yaakaar nañ ni fii ak fan du yàgg dara dinañ ko mën a def. ci wàllu assainissement bi comité d'organisation bi dafa waxoon ni dañu soxlawoon fukki camion citerne mooy ñi def vidange boo xam ni dañu fiy def juróomi fan camion bu ne mën a def juróom-benni rotation par bis loolu waa ONAS nangul nañ leen ko te dinañ ci waxtaan ak ñi nga xam ne war nañ ci waxtaan pour loolu mën a am. waa UCG aussi diggéen nañu ni lépp li ñu waxoon li ñu defoon daaw incha allah dinañ fexe ba yokk ko ren. waaye kii bi nga xam ni moom lañ doon ñaan fële ci Ndindi muy bac à ordure bi daaw mujjul woon mën a sotti waaye ren ñoo ngi ñaan ñu fexe tout ba ñu mën koo sottal ba foofu mën a am bac à ordure. ci wàllu énergie extension bi nga xam ni moom lañ diggee woon daaw ci Ndindi comité d'organisation bi mi ngi doon ñaan pour ñu def ko waaye ki fi toogal Senelec wax na ni tàmbali nañ ko tey. et que li ñu tàmbali tey mooy li ñu diggee woon daaw mais li ñu diggee ren tàmbalee guñu ko te dinañ ko tàmbali balaa jour bi nga xam ne nii mooy jouru màggal gi. am na nag benn poste transfert boo xam ne dañu wax ni dafa nekk à l'arrêt depuis Kazu Rajab daaw
loolu xam naa bu ñu jógee fii dinañ ko saytu pour xam lan moo ko waral. li nga xam ni moo jëm ci wàllu environnement mooy ñu fexe ba am mat chef de service bi wax na ni nañu fexe ba te demande yi ñu teel ko indi bu ko defee dinañ ko yóbbu fañ ko war a yóbbu ba nu mu gën a gaawee ñu mën a am les autorisations ak les permis de coupe pour mën a am mat mi nga xam ni moom la ñu soxla ci màggal. mairie Touba Mosquée moom mujjoon ci ñi nga xam ni ñoom lañ doon interpellé ñoom it wax nañ ni lépp lu ñu defoon daaw dañu ko def ren ba yokkaat ci. donc li ci des mooy ñu suivre ko rek li concerné élevage commerce ak télécommunication aussi dinañ leen yónnee ay correspondance pour que kenn ku ne taxawaay bi nga ci war a am nga mën koo am ba màggal gi jàll ci dans d'excellentes conditions maa ngi leen di gërëm.